Asalaamaaleykum sama gars j'espère que yéen a ngi si jàmm nit maa ngi si jàmm da leen jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie voilà léegi avant ñuy commencer vidéo bi nag ñu ngi leen di baal wax di leen baal wax si weeru koor bi nga xam ne moom lañ génn di ñaan yàlla suñu borom nongul ñu suñu jaam yàlla te nongul ñu suñu ñaan te lépp loo xam ne rek yéene nañ ko si wala ñu fas ko yàlla suñu borom daal di ñu koy defal comme niñ ko bëggee voilà léegi tey vidéo bi day ñëw pour wax leen naka ngay def ba sécurité sa écran téléphone pour sa doom dañuy jox exemple rek pour sa doom mais yow mën nga ko def sa propre téléphone pour quand boo ko tegee fenn beneen personne ñëw pour jël téléphone boobu du am accès si benn application ba si mën a dugg léegi pour boo ko bëggee def c'est très simple léegi ñu ngi leen demander ngeen seetaan vidéo bi jusqu'à la fin pour bien comprendre voilà léegi naka def mooy première fois bi dañuy dem suñu Play Store léegi dañuy dem suñu Play Store léegi bu suñu Play Store tëjee ko léegi ñu dem si barre de recherche bi léegi boo dem si barre de recherche bi léegi yow lan ngay tapé muy disable touch screen léegi da ngay tapé disable touch screen léegi boo ko tapé automatiquement léegi application bi moo nekk nii ngeen xool logo bu baax pour bañ see def erreur léegi ñu comme que ñun dañ ko télécharge ba pare léegi ñu bës directement ouvrir léegi boo bësee ouvrir application bi bu tijjee ko nii lay léegi da ngay bës continue léegi 4 fois léegi ñu bës continue bësaat continue léegi fii nii da lay wax application bi nag nga ko war a utiliser si li nga xam ne moo di sa téléphone léegi boo liree ba pare mën nga cliquer directement fi mu bindal continue léegi boo cliquer continue da lay demande nga dugal sa code léegi code bi moo lay permettre képp koo xam ne dafa jël sa téléphone bëgg a dugg benn si say application maam fekk dugal code bi rek day mel ne écran bi doxut léegi boo dugalee sa code ba pare léegi nga laa di confirmer léegi ñu dugal suñu code léegi ñu laa di defaat code bi ñu confirmer waat code bi ñu leen wax ngeen dugal code boo xam ne du ngeen ko fàtte léegi boo confirmer léegi nga cliquer directement fi mu la bindal confirmer léegi boo cliquer confirmer fii lay leen bu la neexee mën nga defar retour xool application bi ni mu la waxoon noonu nga koy utiliser si li nga xam ne moo di sa téléphone léegi bu fekkee ne comprendre nga léegi nga ñëwaat au milieu léegi nga cliquer directement fi mu la bindal commencer léegi ñu cliquer commencer léegi boo cliquer commencer léegi ñu def retour avant que ñuy activer sécurité bi léegi boo cliquer directement si lu mel ne kànnaar si kaw automatiquement di nga gis ne sa écran bi maam comme si doxutut léegi yow sax boo bëggoon a dugg si benn application doo si mën a dugg da lay wax nga dugal fekk demoo ba désactiver li nga xam ne moo di mode sécurité bi nga xam ne activé nga ko léegi yow doo am accès si li nga xam ne moo di sa téléphone comme si écran bi doxut keneen kooku jox tamit bu duggee day yaakaar ne da nga am problème écran rek te fekk na yow yaa def li nga xam ne yow yaa activé li nga xam ne moo di mode sécurité écran léegi bu fekkee ne da nga ko bëgg a dindi c'est très simple da ngay bës da ngay bës 2 fois kànnaa bi léegi moom ngay cliquer 2 fois léegi da ngay bës 2 fois pour léegi boo cliquer 2 fois rek moom da lay demander nga dugal code boobu moo tax ñu leen doon wax code boobu noonu ngeen fexe ko xam pour bañ ko fàtte léegi da ngay cliquer 2 fois pour da nga bëgg a amaat accès li nga xam ne moo di sa téléphone. léegi boo cliquer 2 fois automatiquement léegi da lay demande code bi nga xam ne moom nga dugalal léegi ñu dugalaat suñu code léegi bu ñu dugalee code bi da ngeen gis ne écran bi may commencé di dox comme nam daan doxe léegi boo tentoon pour dugg si benn application di nga gis ne application yi may commencé di dox comme nam daan doxee léegi yow boo xasee activer li nga xam ne moo di sécurité écran bi doo am accès si benn li nga xam ne moo di application jaa ngeen jëf